asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba léegi ñoo ngi fii ci kër Serigne Bassirou Bara ci bisu xasaayit bi ñu toogal ci jëwriñ ji nga xam ni moo jëwriñ mboolem liggéey kër Serigne Bassirou Bara di Serigne Aliou Ndiaye ñu war a kii ay kaddu rek di kaddu yoo xam ne kaddu soññee lay doon rek bu ko defee ci bis xasida yi bisimilah Serigne Aliou Ndiaye ñoo ngi lay dalal baax. di leen di siyaare bu baax di siyaare mbokki julli yi fi teew di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital suñu nuyoo ak suñu siyaar ak saaxibu xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di sant suñu borom bu baax ci tawfeex gi nga xamante ne Cheikh Mouhamadou Mountakha fàggul nañu ko ci sëñ Touba muy bisub xasida nag bisu ñaan la bisu alquran la bisu zikrulaay la ci teg tey nag mu teg ci xasida yi nag mooy lépp sëñ Touba ndax sëñ bi dafa ne kiraamaam yëpp ci xasida yi la nekk njariñ yooyu ci nekk nag suñu borom defal ko ci te sëñ Touba defal ñu ko ci moom yi sëñ Mountakha yéene bindeef yëpp bëgg ñu jariñu ci fii nag di benn pàkk ci biir pàkk yi nga xamante ni ci pàkk sëñ Mountakha yi la bu di pàkk Cheikh Mouhamadou Lamine waaye nag di maanaam makkaam ni Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine mu ngeen jàkkaarloo muy mu doon koo xamante ni day borom Pastef amoon cër nag ci xasida yi cër boobu nag mu amoon ci xasida yi moom la sama borom feeñal tey ba doomam bii nga xam ne moom fi suuf moo ko fi toogal di sëñ Abdoul Aziz loolu la dundalee bis bii nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha digle muy sëñ Bassirou Bara doon ko amoon cër nag ci xasida yi loolee nag moom la sëñ Abdoul Aziz fedd liwaat di ko ci fàttaliku waaye di jëfe ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha digal sëñ am satu moom sëñ Cheikh Souhaïbou Mbacké kon ñoo ngi leen di nuyu leen ziar ñi ñu toogal nag moom sëñ Alaaji Fall mii ngi toog maanaam fédération Munawwirul Bunyaan bi ngay dégg Ndakaaru moom mii la sëñ Cheikh Sidi Mokhtar bi nga xamante ni moo fi toogaloon Cheikhul Khadim doon toogaloon fii Cheikh Mouhamadou Lamine moom la fi tegoon ci kanam mboolem njabootu sëñ Bara ñu seen jëwriñ toogal ko fa yor fa kàddoom doon fa it ay tànkam doon fa léppam mook délégation bi mu àndal sëñ Mourtala Guèye ak sëñ Massiré Ndiaye mi mu àndal ak sëñ Ousmane mi nga xam ne doomam la xam naa après da ngeen jàll ci kaw ndax sëñ bi rakk sëñ bi ñu ngi ci kaw sëñ ji ñu ngi ci kaw bu ko defee ngeen dem dana am sax lu ñu ci gën a dolli waaye ñun dañ leen ubbi loon rek di jox sama jëwriñ sëñ Alaaji Fall waaw xam naa ne waaw soññee yi mooy sëñ Abdoul Aziz dafa yéene taalibe jëriñ ci sëñ Touba moo tax mbaar moomu ngeen gis noonu da koy liggéey rek ngir xasida dama koy liggéey xasida rek a tax li mu def ci kaw itam maanaam bisu muharram bi rek moo taxaw mu fexe ba ne nañu fexe ba mën koo maanaam daloo ci bis muharram bi dañu sëñ Touba yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha maanaam digle na ko ndigal li mu digle gan yi war a ñëw di gani xasida waaye di gani sëñ Touba bu ñu ñëwee mën koo daloo tey ci bis kon nag sëñ Abdoul Aziz moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom gën koo sàmm gën koo wéral bu baax yokk kaaraangeem bu baax te liggéey bi muy liggéeyal sëñ Touba suñu borom teg ci loxo ñu defal ko ci ay ndam ndax fan yii ñu jëm rek incha allah ci weer wi ñu jëm mooy le 17 ak le 18 fële ca France fi ñuy wax UNESCO am na journée bu mag a mag boo xamante ne journée Cheikh Ahmadou Bamba lay doon boo xamante moom moo ko fay taxawal bis boobu nag am na ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu ñaan mu daje ci tawfeexu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ñii di maamam waaye mu daje ci tawfeexu Serigne Touba waaye daje ci tawfeexu Serigne Bassirou Bara mi nga xam ne moo ko yar ci pas-pas yar ko ci liggéeyal Serigne Touba li ngeen fi gis yëpp pas-pas la waaye ki ngeen gis ñi ngeen gis ndaw yi ngeen gis li ñuy def yëpp sëñ Abdoul Aziz nii moo leen ci tàggat ndax ñoom ba leen sëñ bi suñu borom di boole ak sëñ Bassirou Bara boobu sëñ bi mi ngi fi ñoom ñëpp ñu nekk ay ndaw di jàng doon ay tuut tànk tey jii liggéeyu xasida yooyu moom la jël jiital leen ci leen bisu xasida dama cee jiital ndaw yi kër gi sëñ Mor lay moo ko jiite ak sëñ boobu ngeen gis mooy sëñ Sibou Diagne mi àndoon na yéen ñëw indi leen fi kon nag ndaw yi li ma leen di wax rek mooy ñu gën a góorgóorluwaat gën a feddwaat seen laxasaay te xam ne yow kuy wut yàlla da ngay ànd ak am itte am pas-pas te sëriñ bi bëgg nañu jariñ ci sëñ Touba sëriñ bi nag daa wax ne sëñ Touba moom ku la ci bëgg a jariñ dana ciy liggéeyloo ku la mënta liggéeyloo ci sëñ Touba rek mënu la cee jariñ kon nag liggéey bi mooy jub mooy li jiitu ci ab taalibe bi sax ci jaamu yàlla waaye xasida yi nag boo taxoo xasida yi mboolem jikko yooyu nga xam ne dañ koy sàpp te mu jafe boo taxoo xasida yi sa borom dana ko def ci yow ndax sëñ bi mbootam yëpp daf koo def ci kiraamaam yëpp mi ngi ci biir xasida mooy kiraamati xat yët yi
kiraam yi sëñ Tuubaa yëpp mi ngi ci biir xasida yi te sëñ Muntaxa wax na ko soññee na ci nee na lépp ni ci xasida yi kon xasida yi ci la ñu mën a xamee sëñ Tuubaa sax du ko muy xam waaye xasida yi ci la ñu mën a jëriñoo ci sëñ Tuubaa kon sëñ baa ngi soññ taalibe yi ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax waaye kàddu bu mujj gi xam naa rek mooy yéen tam di leen sant muy Xasaayid TV di leen ñaanal ndax seen chaîne bi ni ngeen ko tuddee méngoo na ak bis bi kon moo ko xasida yi yàlla na leen ci sama borom defal lu kawel seen jot xam naa incha allah day bu ngeen mënee jàll ca kaw sëñ jiili mu nga fa sëñ jiili nga xamante ni maanaam majalis bi nga xamante moom la sëñ Abdou Aziz taxawal moom moo ko yor fii ak bitim réew yëpp ñu ngi ci kaw ko defee moom di tam maanaam koo xamante ne ku yàlla dimbali ci wàllu gëstu la moom it incha allah danaa mu ngeen mën a yaatalal bu baax surtout ci journée bi nga xam dañ ko war a def UNESCO te sëñ Abdou Aziz war ko faa taxawal boobaa moom dana leen ci wax lu bëri bëri xam naa ma jox sama jëwriñ nag moom mu tàbbal ci ay kàddu moom mi moo toogal njaboot sëñ Baara yëpp mooy jëwriñu sëñ Sidi Fatou waaye mooy jëwriñu waa kër sëñ Baara te Dakar muy sëñ Alaaji Fall bi kon xam naa ma jox ko kàddu bi loolu ñu joxe ci ay kàddu ñaari kàddu rek. waaw ndax maa ngi jéglu bu baax nag di leen siyaar di siyaar mboolem waa Xassida TV waaw ndax chaîne bu may faral di suivre la ci YouTube waaw dafa mel ne am na lu ma ci xaw a xam ci seen doxalin waaw di ñaan rek sëriñ bi defal leen tawfeex yàlla na ngeen dajeeg ndimbalu xasida yi ak barkeb xasida yi waaw moom sëñ Aliou daa baax rek waaye matale na lépp li mu wax amul dara luñ ci mën a teg xanaa di wax rek ni sëriñ bi moom bëggunoo dimbali moo tax mu xamal ñu ni ci xasida yi rek la ñu mën a xame sëriñ bi ci xasida yi lañ mën a liggéeyale sëriñ bi ba pare daal di ñuy ñaaxat nag ci xasida yi ma jaral ko saa bu mu xaram bi tegoon nii rek mu dajale njabootu sëñ Tuubaa yëpp di leen jàngaloo ay xasida te it nag ñuy faral di wax ni ñun murit yi bu ñu jàngul xasida yi daanaka kenn du ko jàng kon nañ ko jàng alxuraan ji yàlla wàcce bu ñu ko jàngee jullit yeeg ñi ci des jàng ko buñ ko jàngul ñeneen ñi jàng ko xasida yi nag buñ ko jàngul moom xasida yi sëñ Tuubaa la waaw kon mi ngi noonu waaw kon daal ñi ngi siyaaraat ñëpp di siyaar itam ginnaaw bi ñu sante sëriñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko ñi ngi siyaar sëñ Abdou Aziz mi di ko jaarale ci sëñ Moussa Al Karim mi xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara di suñu buntu ci yoon wi waaw di leen siyaar bu baax di siyaar itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa àndal muy waa Munawwirul Bunyaan waaw di leen sant bu baax a baax a baax di ñaan itam télé bi fépp fu télé yegg yàlla na ko bii romb waaw ndax bii moom mooy sunu télé waaw Xasaayid TV moom mooy sunu chaîne daal waaw di leen siyaar bu baax di sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw ñun ñaanal ñu rek wala ñu sëñ bi ñaanal waaye bismillah ya rabbana ya rabbana jërëjëf